bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafi alanbiyai walmursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. laa ilaha illa allah inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. fa inna lillahi ma a'ta wa lahu ma axada wa kulla shay'in indahu bi miqdar. mbokki jullit yi yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala waneeti na boppam te nag fu mu toll rek daf ñuy wan boppam. mbokki jullit yi menn réew ci réew yi ëpp doole ci àdduna bi jamono jii ñuy waxe nii, réew moo xam ne boo doon lim réew yi ëpp doole ci àdduna bi boo nee benn ni ñaar mënoo wax ñetteel ba te doo ko ci boole, muy réew mi ñuy tudde Iran. Iran doy na sëkk rek seen puissance fi mu yegg mooy diggante Israël ak Palestine. Iran daanaka mën nga ni mooy ki gën a fés koo xam ne jàkkaarloo naag Israël ni ko da ngay téye sa loxo lu ko mooy ma dal ci sa kaw. Iran googu seen président Ibrahim Raisi jamono jii ñuy waxe nii fi mu ne rooga tàqalikoo na ak jëmm ja. lan moo xew? yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, yàlla mi nga xam ne mooy càppaaculi, yàlla mi nga xam ne moo ëpp ñëpp doole, yàlla mi nga xam ni lum ni amal mu am, yàlla mi nga xam ni subhanallah, yàlla mi nga xam ni moo notoon nit yi démb not nit yi tey te bu soobee yàlla dina not nit yi ëllëg. borom boobu moo dogal lu mat 24 heures yoo xam ni Ibrahim Raisi mii moom ak ministre des affaires étrangères bu Iran ak yeneeni notable ñoom ñu ànd yëg ci hélico dem di doxi ay soxla. yàlla subhanahu wa taala dogal ca yoon wa hélico bi digganteem ak suuf dem na 2500 mètres, ñaari junniy mètres ak juróomi téeméeri mètres. yàlla dogal la xew-xew avion ba hélico ba daanu ca suuf. diggante démb ba tey jii ñuy wër hélico ba xamuñu fa mu daanu ba ay waxtu yu néew ci ginnaaw ci lañ door a gis ni hélico ba moo nga daanu ca biir àll ba ca montagne ya. biñ demee fekk nañ ñoom ña ne woon ca hélico ba nekk nañ ay néew yoo xam ni subhanallah kenn mënu leen a xool. ba fii may wax ak yéen nii président ba ak ministre des affaires étrangères ba bu Iran ak ñanu àndaloon jël nañ leen for nañ leen chapeau bu Iran yóbbu nañ leen pour waajal leen a jébbal seen borom. mbokki jullit xam naa ni nit dina ma ni waa lii les ci nettali waa lii lan moo ci nekk nangam sangam. mbokk yi xew-xew yu mel nii saa bu amee suñ xel daa war a dem ci borom bi subhanahu wa taala, ndax boo demee ca suratul fajr yàlla dañu fay nettali lu mel noonu. alam tara kayfa faala rabbuka bi aad irama dati al imad allati lam yuxlaq misluha fi l bilad wa thamuda alladina jaabu soxra bilwaad. xoolal ñooñu leen amoon ci doole. allahu akbar. wa firawna dil awtaadi alladina tagaw fi l biladi fa aktharu fiha al fasad fa sabba alayhim rabbuka sawta adab. ba pare dal di ne nag inna rabbaka la bil mirsad. mbokki jullit li nga xam ni moom laay wax di ko waxaat di ko waxaat, képp koo xam ni yàlla da laa jox doole, képp ku yàlla jox pouvoir, képp ku yàlla jox alal, képp ku yàlla jox daraja, mbokk mi loo yëg sa bopp bàyyil xel ne diggante xef ak xëppi yàlla mën na fee changer ay mbir. maa bayna gaflati aynin wa intibahatiha yugayiru llahu min xaalin ila xaali. waa de wax na dëgg, nee na diggante xef ak xëppi yàlla mën na fee changer ay li nga xam ne moo di situation. mbokki jullit yi sunu mbokki jullit yi nga xam ne jamono ji ñoo ngi ci biir suuf yàlla na yàlla yërëm leen. bis lu yàlla jël yàlla na fekk ñu nekk ci lu neex yàlla. wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.